أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. barke borom Tuuba. sunu jotaay bii nuy ànd ak yéen mu bokk ci sunu yóbbali koor nu ciy waxtaane sunu diine, jukki woon ci benn téere boo xamante ne ji Abdurahman al-Laxdariyu da ko woyoon tuddee woon ko Laxdariyu, waaye Sëriñ Tuubaa ci xarañteem ba mu ñëwee xool jàngat téere ba njariñ la bari lool, sew-sew ya bari lool, secret ya bari lool, mbóot ya bari lool, mool bëtu ko jàngat ndawi jamonoom xam ne téere yu gudd yi day tax ñoom dañu yokkat ba duñu ko sawar a jàng, waaye téere yu woyut yi day tax ba du neex a jàng ngir doo ko gaaw a mokkal, ba noppi boo ko mokkalee da nga koy gaaw a fàtte. Sëriñ Tuubaa ne kon warul naa ci sab liggéey taalifaat lenn loo xamante ne ji ñoom boroom xam-xam yooyu dañ ko fee bàyyi woon, nit ñi nar ko woon ginnaaw te njariñ la bari lool, ma fas koo yéenee jël rabbaat ko leemaat ko woye ko ba mu jekk, jëlaat téereb Laxdari yu boobee woye ko tudde ko al jawharun nafis, muy wursu gànjaro wi, wursu foor wi, wursu sell wi. mbokk yi xam ngeen ne boobu ba tey ñoo ngi topp téere bi. Sëriñ Tuubaa dinu ci jàngal li nga xam ne moo war ci mukallaf, la ko tàmbalee ca ak ngëm ak lay wéral diineem, di ko topp shay'an fa shay'an, étape par étape. yéen ñi doon topp jataay bi du ko ànd ak ñun dara rëccu leen ci. xam ngeen ne sunu jataay bi fi nu taxawee woon, Sëriñ Tuubaa xamaloon nañu ne doomu aadama yàlla da ko boole juróom-ñaari cër. juróom-ñaari cër yi nag cër bu nekk daa jàkkarloog buntab sawara. cër boo mooy yàlla boo ëllëgee ñu tijji buntab sawara boobee nga jaar ci tàbbi sawara, wala iyaasu billah. kon moo tax sunu cër yi nañ ko jéem a sàmm sunu kem kàttan ndax nu mucc ci juróom-ñaari bunti sawara yooyee ak bu mu ci man di doon. waaye mbokk yi xam ngeen ne bi ñu jógee ci loolu itam Sëriñ Tuubaa xamala ñu ne ñu war na ci mukallaf ak mukallaf moom man di doon, buy bëgg muy bëgg te yàlla tax rek, buy bañ itam mu bañ rek te yàlla tax, buy sopp ab julitit na ko sopp ngir ngëm ga ne ca moom, waaye buy bañ ab kéefër na ko bañ ngir kéefër ga nekk ci moom. Sëriñ Tuubaa daana wax ne chaque bëgg ci yàlla la, chaque bañ ci yàlla la, loolee da lu ma bëggandi ko tànn lu nekk ca laa ko amee. xubbiya fillaahi wa bughdi fiihi lii aw sala ma kuntu astafiihi. am téere yu bind xubbiya lillaahi wa bughdi fiihi lii aw sala ma kuntu astafiihi. lépp loo xamante ne ji daal am naa ko maa ngi ko amee ci bu may bëgg damay bëgg te yàlla tax, waaye bu may bañ itam damay bañ ci yàlla tax man Xaadimu Rasuul. kon looloo tam ñu war ko cee jàpp bu baax a baax a baax. xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn waay boo xam ne ci ay jamonoom ximaar la tuddoon. dadaa dem naan am ñollu muy sàngara, bu ko naanee su dikkee ñu gëttal ko. am bis mu def ko ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am benn waay boo xamante ne ji du ko móolu ne kii daal sonal la yonent bi. yonent bi ne ko bul ko móoloo te xanaa xamoo ne kii ku bëgg yàlla la akub yonentam. kon mbokk yi bëgg lu am solo la, ñëwoon nañ ci jamono ji passé sunu jataay bi jàlla leeraloon nañ leen lenn ci jeexiti bëgg ak li nga xamante ne ji moom lay def. waaye nag Sëriñ Tuubaa ne naka noonu ahbibil mu'mina na ngay sopp jullit bi lil imaan yi ngir nga mu gëm yàlla, wal tubghidil kaafira na nga bañ yéefar bi lil kufraani ngir weddi yàlla gi. walaw ata donte ne dikk na ilayka ci yow bil jinaaya ci ak tooñ, zaaka kii wa zaakee nag dikk la bil maali ci àllal, zil kifaaya gay boroomuk doy, ñenn ñi di ko firi gay boroomuk fegu. Sëriñ Tuubaa nee na jullit bi de boo koy bëgg bu ko bëgg ngir ne kii kat dama koo bëgg ngir sama mbokka ñoo bokk deret, bu ko bëgg ngir ne kii dama koo bëgg ngir daa am alal, su ko bëgg ngir daa amub taar, su ko bëgg ngir lenn, bëgg ko ngir jëmmi gëm gi mu gëm yàlla rek, loolu war a tax nga bëgg jullit bi. xanaa xamoo ne saxaaba yi daanañ jàkkaarloo ci xare, nit rey ku ko jegeñ lool ci ak mbokk,
ñaar ñoo xam ne ñoo bokk deret bokk lépp kenn ku ne yor sa xeej yor sa jaasi di wutaray sa morom suba ba ngoon lu tax pas-pas yaa bokkut kon pas-pas duy caaxaan kee daa gëm te kee gëmut kon moo tax jullit bi boo koy bëgg na nga ko bëgg rek waaye nag boo koy bëgg na jëm yàlla ja képp tax waaye nit ki itam boo koy bañ bul ko tong ci ayibi boppam bul ko tong ci sa ayibi bopp bari waa na ñoo xam ne dañuy contre nit boo waxee ñu naan kii dafa soof dafa mën a def nangam ak nangam waaye mbokk mi yaa ko ëpp ci ka fëpp xanaa yàlla dalaa muur mbalaanam suturam mu dëll mi rek te moom xañ na mu tëradi ba xaw a génne boppam mbalaan ma ba ab tànkam di feeñ wala ab loxoom waaye sallallahu alayhi wa sallam ne woon na ida aradta an taskura uyuba gayrika faskur uyuba nafsika saaye bu sa xel nekkee ci bëgg a tudd ayibi jàmbur sallallahu alayhi wa sallam nee na tuddal sa bopp tuddal sa ayibi bopp ndax cikk moom ñëpp a ko am moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na ne lisaanuka la tazkur bihi awratam ra'in fa indaka awratun walinnaasi alsunun lisaanuka la tazkur bihi awratam ra'in fa indaka awratun walinnaasi alsunun Cheikhul Khadim sunu yaakaari tey ak ëllëg Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne sa làmmiñ wii bu ci tudd ci kël jàmbur bu ci tudd ayibi jàmbur bu ci tudd awraay jàmbur xanaa xamoo ne yaa ngi nekk ayib yu ne gàññe ne ràññe ku la xool gis ko te nit ñaa ngi mi gët na nit ña muñe nag ba tudduñ sa ayib yooyu na nga muñ ba bul tudd ayibi jàmbur yooyu sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi gaa yaa ngi naa jullit waaye jullit yombut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañu ci aw làmmiñam jullit ñi mucc nañu ci aw ayam kon mbokk yi nit ki buy bëgg na bëgg te yàlla tax waaye bu la buy bañ itam na bañ rek te yàlla tax waaye yellut ci ab jullit muy bañ ab jullit wala mu di ko tongu lu ëpp ñetti fan loolu dañu koy bañ kon képp koo xam ne yaa ngi koy sopp na nga xool ndax sopp ga da nga koo sopp ndax la mu gëm yàlla bu boobaa nga sopp ko ngir loolee waaye képp koo xamante ne ji itam yaa ngi koy bañ nga bañ ko ngir la mu doon ab yéefar weddi yàlla doonte ne kee nga xamante ne ji sax ab yéefar la daa jikk ak yow ci tooñ wala jullit bi dikk ak yow ci alal comme ci man di doon bul xool tooñeel ga bu mu xool alal ja waaye xoolal jëmmi yàlla ja moo tax Sëñ Tuubaa daana wax ne waraay fii kulli xalqin xaqa man xalaqa mbindeef mu man di doon mu nekk rek bul xool jëmmi mbindeef mi waaye na ngay sàmm àqi ka bind mbindeef ma rek ca loolee lépp lu man di doon lu nekk rek na nga xool ne àq yàlla nga ca biir te boo fuugloo yàlla mu màgg mu tedd moomu doo ayibal lennam doo tuutal lennam doo suufeel lennam ndax wax naa la ci sunu jataay yi jàll ne la sëñ bi nee na ko xool lu mel ni xaj ba jàpp ne yaa gën xaj bi xamal ne kat xaj baa la gën fuuf ci loom benn werante kon mbokk yi loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax Sëriñ Tuubaa di wéyal ak ñun ci ba tey ci bind bi wa an yakuna war na ci mukallafi mu nekk amiran di digle bir rusdi ci ak njub wa naahiyan muy aji tere li nusxatin ci laaye biir wa naahiyan muy aji muy wa amiran muy wa an yakuna mu nekk amiran di aji tere wa naahiyan amiran di aji digle maa ngi jégalu bu wax wa naahiyan te aji tere bir rusdi ci ak njub li nusxati ci laaye biir an diddi wala safaan ba Sëriñ Tuubaa dafa wax ne war na ci mukallaf fépp foo xam ne toll na fa muy digle lu baax di tereb safaan fu mu toll rek mukallaf mi yi war na ko waaw ndax mukallaf yëpp ñoo war di digle lu baax ak di tere lu bon sëñ bi leeral la ko lakinnahu waaye lahu ñeel na ko moom digle ak tere salaasatu surut ñetti sart zakaraha tudd na ko fi sarxe ci leeral sayxunaa sunu sëriñ ba almuhayit kay aji peeg xam-xam anitu ràññeel na fil jawaasi ci dagan ga wal wujubi ak war ga fa xëeka jàppal addaha seenab lim ala tartibi ci ak tegale ay lamu ca namm an yakuna mu nekk moom aji digle ji aaliman di aji xàmmee bil munkari ci aw ñaawteef walay sa mufdiyan déet muy aji wéel li sarr ci aw ay ak bari way gën a rëy
wa an yakuna mu nekk moom aji digle ji qaadiran di aji kattan zul amri di borom baat alal izalati ci dindi ñaaw téefa bi xëyri nukkuri ci lu dul ak weddi wa saratu sartaleef na isna imaamin ndigalal imaam fiihi ca loolee maal adaalati ànd ku maanute bila tamwiihi ci lu dut ak wéyale maanaam dafa wax ne war na ci mukallaf mi muy digle lu baax di tere ab safaan waaye digle lu baax ak tere ab safaan yetti sarta nga ci yoo xam ne sunu sëriñ bi nga xam ne aji peek xam-xam la leeral na ko daane na nga ràññee la nga xam ne mooy lu dagan la ak la nga xamante ne ji mooy lu war la am na foo xamante ne ji digle lu baax tereb safaan dafa dagan am na barab boo xam ne digle lu baax tereb safaan dafa war daane bokk na ci yooyu mooy ki koy digle na nekk koo xam ne ko xam la xàmmee la nga xamante ne ji mooy lu ñaaw mu di ko tere kon mbokk yi ki nga xamante ne ji dafa war di digle lu baax dafa war di tere ab safaan war naa jàng téere bi yàlla bi ba dégg ko wala mu xam ca lu bare soog a digle ndax nit ñi kat kenn du leen digal sa njariñul bopp kenn du leen tere sa lori bopp loo leen di digal lu nekk da ngay dellu ca la leen yàlla digaleen nga fàttali leen ko loo leen di tere lu nekk da ngay dellu ca la leen yàlla terewoon nga fàttali leen ko waaye nag koo man di doon dee su la topp di fi bàyyi yàlla laa taata li maxluqin fi masiyatil xaaliq dee su topp mbindeef moom man di doon ci sànjum aji binde ji mooy ci mooy yàlla kon ki nga xamante ne ji day digle lu baax ak di tere lu bon war naa fexe ba jàng ba xàmmee li nga xamante ne ji moom la yàlla bëgg ak li nga xam ne moom la yàlla tere su nekkente ne ji itam yàlla da ko nattu mu nekk njiit waaye bi mu nekkee njiit itam xaj na xam-xam ba bariwul waaye na def na nga xam ne la sunu mag ñu baax ñi doon def bokk na ci ñoom ku mel ni Lat Joor bi nga xamante ne ji dem na ba jiite mbooloo mu bari am lu mu yittewoo ci diineem te xamu ko daa dem woo sëñ Mamour Anta Sali teg ko ci wetam def ko sëriñam warlul ko léppam moo koy atteel ci diineem bu sañcee fii sañcal ko fële looloo taxan ba sëñ Mamour Anta Sali daa ko dimbali ci diineem ba lu baree bari Lat Joor réeréw ko lu waral loolu mooy dafa xamutoon waaye dag fexe na ba ànd ak ko xam ndax iskullu amilin bila ilmin yura fa sa'yuhu misla habayi nusira Sëriñ Tuubaa nee na jëpp jëf ju mu man di doon ñu di ko séen bu ko xam-xam lay tayut mujj ga day mel ni pënd bu nuy jëri kon kiy digle ak di tere war na ca moom kat mu ràññee li nga xamante ne ji lu baax la akub safaan waaye mu xam la nga xamante ne ji lu ñaaw la ndax nit kat léeg-léeg bët taaralal ko dara mu jàpp ne lii lu rafet la xuus ca ba ci biir mu diw ñaawteef am xel mu rafet dee su ko wéy ci diine da ngay gis ñoo xam ne seen xel mu rafet rek leen bëgg a jël wékk ci diine ji lu ñëw rek ñu àbb pare bu ko seen xel nangoo ñu def bu ko seen xel nanguwul ñu def déedéet Seydina Abu Bakrin Siddiq dafa waxoon ne inna diinuna mabniyun ala naqli laa ala munasabati al aqli sunu diine ji dañu koo tabax ci ak toxal jële nañu ci diw mu jële ci diw mu jële ci diw mu jële ci diw mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu lañ tabax diine ji da ngay toxal kii toxal ba mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye toog yor sam xel di ko jëfandikoo lépp loo xamante ne ji rek sam xel jox na la ko nga ne naa ko def lépp loo xam ne sam xel mayu la ko nga ne duma ko def diine du fonctionner noonu yow jullit bi may dégg waaye bokk na ci charte yi ba tey mooy ki nga xam ne mooy diglee ka tere mu nekk koo xamante ne ji borom kattan la de borom baat ci réew ma réew mi nga dëkk la ko tàmbalee ci chef de village bi la ko tàmbalee ci sous-préfet bi la ko tàmbalee ci préfet bi la ko tàmbalee ci gouverneur bi la ko tàmbalee ci ministre bi ba ci président de la république bi nañ xam ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kenn ku ci nekk ab sàmm nga ca njaboot ga ngay sàmm ëllëg yowmal xiyaam yàlla dina la laaj la nga doon sàmm noo ko mën a sàmme ki nga xamante ne jii nag dafa dëkk ku nit ñu di ñaawteef moo xam ne ngaa nekk ab chef de village gis nga ci dëkk bi loo xam ne yàlla bëggu ko gis nga ci dëkk bi loo xam ne mën naa yàq jikko yi gis nga ci dëkk bi loo xam ne mën naa yàq société bi rëkke waay woote réunion bu nu jullee takkusaan wala bu nu jullee tisbaar wala bu nu jullee timis
wala bu fekkente ne ji sax ñaawteef fa dafa am ci kër gu man doon bu nu julleegee ba noppe nga woo borom kër ya kenn ku ne nga waxtaan ak moom ku dem waxtaan ak sa waa kër. kon bu boobaa chef de village bi na xam ne ab dëkk lu ci yàqu bu toogee ne yàcc rek jàpp ne gouvernement bi képp la fa nekkal fàtte yàlla ak njabootam gi te sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne alxalqu kulluhum ayaalullah wa ahabuhum ilallahi anfaahum li ayaali mbindeef yëpp njabootu yàlla lan boo bëggee xam ki gënal yàlla ci mbindeef yi xool ku ko gënal ci njabootam gi ku ko ëppal njariñ njabootam gi rek yaa gënal yàlla. kon yow chef de village bi war ngay xool dëkk bi, yow imam bi war ngay xool dëkk bi. imam nag ak chef de village fu ndajee ci dëkk ci ji jamono war nañoo lëkkaloo, war nañ di waxtaan, war nañ di demalante, war nañ di dikkalante. ndax dafa daanaka bu dee ci sunu mbokk yu village yi xam nga ne daanaka foofa bariwul loo xamante ne ji da nga fay gis ay poste de police. néew na ba yàgg nga gis ko solab tëni mu di gendarmerie wala nga gis kenn koo xam ne ab soldaar la. daanaka police yi gendarmerie yi lu ci ëpp ci seen liggéey ci dëkk yu mag yi la ñuy ëpp lu ñuy nekk samp fa seeni base. bu leen amee ci dëkk yooyu ñu ñëw wallu si ak di monter ci tali yi ak ci frontières yi. bu dee dëkki àll yi nag nga xam ne daa takk lool te nañu dëkkee danoo tas, ñii dañuy dëkk fii ñii dëkk fii ñii dëkk fii. bu boobaa dëkk boo dem rek am na chef de village, waaye chef de village ba nag na fexe ba moo imam ba ñu lëkkaloo, kii yor diine ji kii yor adduna ji. gannaaw fexe naan ba xaaj diine ji ak adduna ji muy ñaari xaaj te bu njëkk kilifa ak diine jee daan doon kilifa ak adduna, kilifa ak adduna doon kilifa ak diine. waaye ci jamonoy Muawiya ba suñ jamonoy tey jii nag fexe nan ba yëf yi doon na ñaari xaaj. kon rek waaye kilifa ak jullit yi nga xam ne mooy imam bi nekkal yàlla ci jàkka ji na fexe ba nay diisoog chef de village bi. imam bi xam ne moom itam yor na responsabilité bu fort. imam bi na fexe ba ñaar ñu xuloo ci koñ bi ku nekk su ko yëgee war naa sol aw dalam dem jubóole ji leen. ab sëy boo xam ne dañ koy takk ci koñ bi imam ba war na faa teew. lépp loo xamante ne ji lu baax lu nuy digle la imam ma fa war a jëkk, imam ma fa war a mujj, ndax imam kat xabbonaw yàlla la ci kaw suuf. dafa amoon benn pël boo xam ne dafa amoon aw xabbon nag buñ ko waxee yow mi may dégg te xamoo lu de xabbon mooy nag woo xam ne aw yëkk wu rafet rëy lool nekk ca kaw nga xam ne boo ñëwee ci gétt gi mooy nekk seefu gétt gi kawe lool. loolu la ñuy wax aw xabbon. pël bi am aw xabbonam mooy nag wu baax regg lool rëy lool nekk ca kaw ñëpp di soow dëkk bi. xabbonu pël bi pëy ba xëy benn bés rek xabbon wa dee. ba xabbon wa dee pël bi ñëw xool am lu ko naqari jooy dana waaw sama xabbon wi ana ku ko war a rey. ñu ne ko xanaa yàlla. mu ne yàllaa rey sama xabbon wi. ñu ne ko waaw mu ne dinaa rey xabbonam. ñu ne ko moo kii lu may wax, kii da waxee dof rek lay wax. pël ba ne ceel dem sox ak fetalam dem toog ci yoonu jàkka ja bàyyi ba imam bi julli fajar ci jàkka ja bay génn rek mu sox imam bi bala fetal tiire ko imam ba daanu daa di faatu. pël bi génn na waaw kay jeex na tàkk yàlla rey na sama xabbon, rey naa xabbonam. kon imam xabbonu yàlla la. kon imam na fexe ba moog chef de village ñu lëkkaloo ñoom itam bu baax a baax bu ko defee lépp loo xam ne lu war a am ci dëkk bi ñu di ko lëkkaloo. te dëkk yooyu nag ndeysaan suñ borom def na fa tawfiix joo xam ne bu dee ci dëkk taax yi mel ni ndakaaru dëkk yu bari defu ko fi, ndax ay ndakaaru ay dëkk yu mel ne moom yu ci baree bare dañuy wax ne dëkki dox daje la. kii daa jóge Mbuur, kii jóge Thiès, kii jóge Touba, kii jóge Saint-Louis, kii jóge Diourbel, kii jóge Ndar, kii jóge Fuuta, kii jóge Mali, ba xattaa ci Europe ñuy jóge France, Italie, Amérique ak fenn fa nit jóge fa ñu ñëw kii dëkk fii kii dëkk fii kii dëkk fii. mën ngaa ñëw ci genn kër fekk fi ñeenti xeet yoo xam ne bokkul la ne làng. mën ngaa ñëw ci genn kër fekk fa kii dëkk Bawal, kii dëkk Kajoor, kii dëkk Saalum, kii dëkk Njàmbur, kii dëkk Siin. waaye bu dee dëkk ba nag boo fa demee da ngay fekk ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn dëkk, amaana ñu bokk wenn sant, wala bu nu bokkul wenn sant itam nga dugg ci dëkk génne fa lu ëpp juróomi sant yombut. te ñoom ñëpp ñooy bokk menn maam ba pare wëlbati ko duy jullit. kon ñooñu la ca war mooy bu nu réeroo seen biir jarut ab takk der di fa ñëw, jarut kenn di fa ñëw, na imam ba daje, chef de village ba daje. bu ko defee rek ñu daal di yeewinoo waat seen biir. bu ko defee ñu xool la ñuy digle lu baax la nga xam ne moom la yàlla santaane ñu nekk ca, la nga xamante ne ji ab safaan la ñu di ko daw te mooy mbañum rus. waaye nekki noonu itam bu fekkente ne ji ci dëkki taax yi la lépp loo xamante ne ji lu ñaaw la, ka nga xamante ne ji mooy chef de quartier ba gis ko ca quartier ba war naa taxaw temm fexe mu dañ ca saase
su ko mënoon mu daal di koy jàllale ci ay kilifaam ñooña jàllale ko ci kilifaam ñooña jàllale ko ba ci kilifa gu mag gi nga xam ne moom la yàlla dénk réew mi muy président de la république. président de la république nag bu boobaa lépp loo xam ne gis na ko te loolu neexut yàlla neexut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te gaaral nañ ko ba mu leer ko naññ amatul droit tànqam lu ko lu may ne daa dindi loolee ci ab loxoom ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi in lam yastati' fa bi lisaanihi in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman. sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne képp kenn ci yéen ko gis na aw ñaawteef woo xam ne jaaduwut na ko dindi ca saasi cab loxoom bu ne dindi ko cab loxoom nag mooy borom doole yi. président de la république lépp loo xam ne gis na ko cim réew munu ca dara amoo lépp loo xam ne gis na ko cim réew lottu ca dara su bëggee mu dañ mën naa daal di dañ ca saase fal yughayyirhu bi yadihi kooku atteem na ko dindi cab loxoom lañ koy attee su ko mënee dindi cab loxoom dindi ko cab loxoom bu ëllëgee bu jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala yàlla dana ko layoog moom te yàlla kum layool dana la yay te yàlla kum layool bu yërmaaneem doxul sa diggante ak moom musiba dal la wala yaasu billah. kon ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi nañuy bàyyi xel loolu dañuy jël ñi nga xam ne ñu jàng diine njàng mu wér lan teg leen ci seen wet di diisoo ñoom te nu bàyyi bu fekkente ne ji réew mi toll na fenn rek ñu déglu ay yenn xeetu ustaas yoo xam ne dañ leen di woowee turu ustaas rek waaye seen àlluwa soriwut ñoo mbay mbàkke ñang rek a yem jàngunu fenn xamunu dara ñu jël leen ñu jël aayaati sun borom yi subhanahu wa taala di ko wëndeel nu mu leen soobe di ko soppalee nu mu leen soobe. xam nga ne ci jamonoy feebar bi ba muy soog a génn dégg naa fi benn waay boo xam ne dafa wax ne dagan na ñu tëj jàkka yeeg jumaa yi ñu laaj ko ne ko foo ko teg mu ne bokk na ci sart yi nga xamante ne ji day waral tëj jàkka ak jumaa almarid muy tawat. te mbokk yi xamul ne marid jooju buñ ko waxee mooy li nga xam ne dañ ci may nit ki mu bañ a julli ju jumaa moom ci jëmmi boppam mu yor tawat joo xam ne nii su demee ci jumaa ja waxle ko wala bu demee ci jumaa ja loru moom ci jëmmi boppam moo yëg tawat ji wala mu ragal bu demee ci jumaa ji ñu wàllu ko tawat kooku lan wax ne ko moom ci jëmmi boppam mën naa toog bañ a julli ji jumaa waaye nag engagé wut jumaa ja engagé wut waa jumaa ja. léegi nag gisaat naa ko nag cëp te la yàggutoo mbaay mu toogaat ne léegi julli ji ci jàkka ji war naa mën a ne waaye nañ ko organiser te démb moo waxal lee motagut weer mu dellu siwaat waxaat lii kon day mel ne léeg-léeg da ngay dem ba yàgg gars yi doo xam fu nu féete laa ilaha ulayi wala ilaha ulayi. moo tax léegi kilifa yu bari politiciens yi xeeb na leen politiciens yi yàpp nañ leen te wolof yi nee ñu jinax bu yabee mos rek ca doxin wala kon rek waaye maa ngi tàmbalee ci sa bopp di tàmbalee ci ñi nga xamante ne ji ñoo nekk ci diine ji nan xool suñu doxin nanu sàmm suñu diine nanu sàmm suñu ngor lépp lu nu xam nu wax ca la nu ca xam lu nu xamul nu maanu ca xam ne diine yàlla ju do ay caaxaan diine deesu ko foye diine deesu ko làmbatu. kon ki nga xam ne mooy président de la république bi bu gisee ci réew mi aw ñaawteef sañ ta sëgg loolu da ko war a dindi waaye nu ngi koy dindee bi yadihi ci ab loxoom ndax am na kàttan ga am na baat ba yàlla jox na ko ñaar yëpp. fa in lam yastati fa bi lisaanihi nag ñu ko moom mooy boroom xam-xam yi ak peuple bi ñoom moom bu ñu gisee loo xam ne aw ñaawteef lan fan toll ñu yëkkati seenu làmmiñ di ko joobe ba ña ca war a jot ca ñoom reete rek lan man waaye mënunoo rey. kon képp koo xam ne waroo mën a rey rek waaye war nga mën a reete ba foo gisee jaan yuuxu ba ñëpp de la lu mu doon nga ne jaan jàngi bis boo nee jaan jàngi nag ba yoo ña yor yat wa ak jaas ja gis jaan ja mën a rey mun reyee sa jaan wàcc na mun reyut sa jaan wàcc na ndax sallallahu alayhi wa sallam suñ borom da ko waxoon ne ko yow daal la ma la sant mooy yaayu wa rasulu ballix ma unsila ilayka jàllaleel ma sa woote rek innaka laa tahdi man ahbabta walakinna allaha yahdi man yasha du ko la neex nga jubal ku ma neex man ma mooy ëllëg bu ma leen di bëgg loolu ma leen di jégal soo yoon nekku ci laysa laka min al-amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun Muhammad la ma la sant mooy na woote bi jàll. kon yow mi nga xam ne yaa di ko fas yéene sóobu fa sallallahu alayhi wa sallam sóoboon na nga xam ne dara mënu laa war lu may la waran rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek ci googu wàll. kon ki nga xam ne borom xam-xam la ki nga xam ne ku bëgg lu baax la waa peuple bi saa yi bu nu gisee aw ñaawteef nan ko ñaawlu ci seenu làmmiñ signalé ko ña ca war a jot ca buñ ko dindee baax na buñ ko dindiwut baax na bu boobaa ñoom seen jaan wàcc na. fañ lam yastati fa bi qalbi buñ demee ba toll ci jamono joo xam ne dañu ne lii dafa bon amoo kàttan ak dindi ko ci sab loxo boo ko waxee ci saw làmmiñ ñu jàppale tëj la ci kaso bi rek waay diine day sant la ngay dox di mel fenn fu nekk ñu lay jàpp di tëj jullit yi ci kaso yi
amalul jullit yi benn njariñ bu boobaa na nga ko naqarlu ci sab xol rek ba nga xamante ne ji metti na la ci sab xol bu baax a baax a baax a baax a baax a baax kon dindi ci sa loxo buur yi àdduna yee ko moom ak ñi nga xam ne ñoo yor pouvoir bi dindi ci saw làmmiñ boroom xam-xam yi ak waa peuple bi dindi ci sab xol bu demee ba boroom xam-xam yi ak waa peuple yi lottu ci dindi ci seenu làmmiñ lottu ci dindi ci seenu loxo bu boobaa nañ ko dindi ci seenu xol te xam ne loolu la sallallahu alayhi wasallam wax waaye itam sartal nañu itam ndigalal imaam ak maandute imaam nag war na moom itam di digle war na di tere imaam war na di digle war na di tere waaye nag na koo teg ci maandute bu mu am problème ci kër ga xuloo ak waa këram dikk rek jël tey tem bi xam ne waa këram ñëw nañ ci jàkk ji wala jumaa ji tem bépp mu jël ko jëmale ko ci xuloo te moom kat mën naa am sax ab xuloo amul këram waaye moom moo doon xuloo ci boppam ñëw bëgg a xuloo bëgg a jël aaya nga xamante ne ji moom la yàlla wàcceen ca yéefari Makka ya seen diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba cay wax amee mu bëgg a jël aaya du ko sotti ci kaw julli di déedéet loolu da su koy bañ dañoo bëgg imaam lépp loo xamante ne ji rek ma ngi koy digle ak lépp loo xam ne ma ngi koy tere ab sart la ci imaam bi mu def ko waaye ab sart la ci moom mu ànd ak maandute te xam ne moom kat na ma ko waxee woon léegi rek xàbboon ab yàlla la ci kaw suuf kon bu ko defee mbokk yi da ngeen ni ko Sëriñ Tuubaa santaane bu ko defee mu xam wax ne wa qiila wax nañ ne inna zayni naka yaar yooyu lam yakuna nekkuñu sartay ne ay sart fil amri ci yëf ya daa bàyyil a tax miina wéy njort daa bàyyil a tax miina lu ñaaw la jaa dikk na ay dan ba tey sartu kaw nil munkari sartum nekk ñaawteef ga fi zahirin ca zahir muy ca kaw min duuni tajsiisin ci rudul reju duri xamal wala duri waxeef na ko wala duri jàngaleef na ko sëriñ bi wax ne wax nañu ne yaar yee ñu jëkk a wax nag duñuy sart ci digle ak ci tere muy nit ki am xam-xam rek mën a dikk di digle ak di tere déedéet dafa am loo xam ne dañ ko caa seppi muy lan lépp loo xam ne aw ñaawteef la woo xam ne ba ko nit ki di def da koo nëbb lislaam nee na bu reju mooy lan nit ko romb la di def aw ñaawteef nga topp ko di def say recherche ba dem luqati ko ci biir yéreem wala nga luqati ko ci magasin wala nga luqati ko ci këram te boo toogan ne cell rek doo ko xam loolu lislaam bugg ko wala ngay fontu gémmiñam wala nga di ko buntu wala nga boole koo ki siwil ay agent secret yoo xam ne dañ koo topp bu boobaa loolu lépp day tàbbi ci cadre reju googu digle ak googu tere lislaam bugg ko kon mbokk yi yooyu bokk na ci war mu kallaf mi xam naa ne ëgg si nañu fi nga xam ne fi lañ war a yëkkate sunu jataay sunu bindu tey bii nga xamante ne ji ci la ñu nekkoon sunu téere bii di al jawharun nafis bopp Serigne Touba bi ngeen àndan ko seen mbokkum taalibe Mbaye Mbacke Niang nu li leen jox dig daje ëllëg ci waxtu wi insha allah wa axiru daawaana an alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.